tey li am doy na waar lool kilifa gu ñuy wax Moustapha Diakhaté ancien ministre chef de cabinet du président Macky Sall ancien président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar Moustapha Diakhaté mi nga xam ni ñëpp xàmmee nañ ko ràññee ko ci xelam mu nàcc ak li muy wax lu leer ci télé rajo yi xëy na moom lañ bëgg a boom ni ko léegi daal da nga war a noppi moom nag préparé na boppam ndax jàppoon nañ ko fii ci benn tur benn mot bu ne alku ni hôtel diw da nga alku mooy ku réer ku xam li muy def mais tëj nañ ko ci tey ñëwaat nañ ni ko lu tax nga naan protocole bi ñu violé mooy bu ñu àndee président buy dox ànd ak premier ministre ak président assemblée dañu nekk ci ginnaaw bi ñu demee ci dialogue bi passé la dañoo gis président yem ak premier ministre ak président assemblée ñu yem di dox utal si nit ñi loolu dañ koy aaye protocole bi dafa ni président mooy jiitu président assemblée mooy topp premier ministre topp loolu la wax ni loolu nag dañ ko salaxe mooy président ak premier ministre ak président assemblée xamuñu sax ñoom protocole dañu àndandoo di dox di ree te protocole dafa ni président ak premier ministre ak président assemblée bu ñuy dox noonu waruñoo ree waruñoo wax parce que affaire bi dafa solennel mooy loo xam ne dafa am solo lu rëy la parce que président di dox di xaxataay di ree dañ ko aaye premier ministre topp ci ginnaaw ak président assemblée ñoom ñett ñu yebandoo di wax di dox di waxtaan loolu du protocole buñ bëggee waxtaan am nañ bureau buñ paree am nañ fu ñu defee pause mën nañ fa waxtaanee mais duñu ànd ñoom ñett yem di waxtaan mais ne ñett nawle alors que am na ko chef ku ne am nga ko la jiitu loolu la sa waay wax bi mu ko waxee mu ne benn tur boo xam ne dana la xaw a jaaxal ci français la ko waxee léeg-léeg olof la mooy guñaafee mooy koo xam ne xamul dara mooy ñoom xamuñ protocole loolu nag xamuloo naka la wax ko nit taxul da nga koo saaga donc offensé wa président wala président bu mënul dara ñu ne ko mënoo ko rek koo wax dee président bu xamul dara nga xamoo lii ñu ne président moom xam na lépp yàlla la ku doon du juum kon Sénégal bu président juumee ku ko wax dee Moustapha Diakhaté rek dafa wax le président ak ñi mu àndal dañoo juum loolu mu wax nag loolu mooy guñaafee du saaga du dara du may ci contexte bi mooy ko xamul naka lay doxee fuy teg tàkkam comme ñoom jànguñu xëy na protocole yàgguñu ci nguur gi ña fa nekk ci protocole ba chef de protocole bi xamul liggéeyam du leen wax dañu war a doxee du leen wax kañ la ñu war a wax kañ leen war a noppi kon loolu dañ koy jàngal protocole Bruno Diatta kon jàngal li ji président mu ñëw mu jàngal la moo tax président yëpp dañ ko téye woon Bruno Diatta fi la nekk président yëpp sauf ñii kon ñëw da ko fi bàyyi ndax doo xam naka la moo lay wax protocole nii la moo tax Bruno nekk fekk président yëpp Abdou Diouf Ablaye Wade Macky Sall ku ñëw bàyyi ko fi ndax dañuy jàng nag Moustapha Diakhaté comme dem ko ne chef de cabinet président de la république xam na protocole bu di leen jàngee protocole ni leen du noonu ñu ne ko dañ lay tëj lu tax ngay wax loolu ñun xamuñu naka la nga ne ñun xamuñu naka la dañoo offensé kon wax nga ñu lu naqari wax nga ñu lu bon waaye xamoo lii jéem leen koo xam ndax lii réew dafa garaaw réew dafa mag réew dafa am solo ba kenn du ko foyee dañu war a respecté les normes mooy ni muy doxee mooy li téye réew àndandoo président premier ministre ak président assemblée di waxtaan yoon mayu leen ko ci bu ñuy dem ci lu officiel yemandoo di doxandoo yoon mayu leen ko loolu de moo ne lañ ne xalaat dafa mel ne leen saaga waaw yow defoo yoon ñu wax la yoon juum nga ñu ne la jubbanti ko ndax ëllëg dina am yeneen rencontre yeneen ndaje bu boobaa du ngeen yem ngeen xam ku nekk cëram Moustapha Diakhaté loolu lañ ko bëggee prison ne nañ ko léegi nag garder à vue dossier ba dañ koy laaj masul juróomi minute dañ ko laaj waaw yow yaa ni protocole bi dañ koy respecté wuñ ko ndax am nga këyit boo ne fuñ bind protocole bi ne tontuwuma leen protocole nuñ koy bindee fuñ ko bind ci ban texte ñu ko bind ndax yore nga texte yi mu ne tontuwuma leen ñu ñëwaat toogaat 2 heures de temps ñëwaat ni ko yow yaa ni guñaafee te guñaafee wax leneen ñu tontuwu leen man maa ni enquêteur bi daa ignorant mu ngi ci définition bi lu tax nga tëb ignorant
da nga tànn mooy yi la neex pour dugal Moustapha mais boo ñu dugalee ignorant xam ni sama gars yi Moustapha Diakhaté dafa ne ñii dañu ay ignorant lañ mooy Goudiaby mooy xamuñu ñoom fu ñu teg seen tànk ba tax ñu àndandoo di ree di waxtaan yoon ay na leen ju wax bu ñuy dox président Amadou Droit wax dafa war a sévère dox dam ba yegg président amul droit aussi àndandoo premier ministre ak président assemblée ñu dox di dem yem mel ni ñoom ñett président lañ président assemblée war a topp ci président de la république premier ministre nañ ñëw troisième position mais photo bi ñu wane war nañu photo bi ñoom ñett ñu ànd kon Moustapha Diakhaté dafa am ci li mu wax dafa am fu ko teg mais dañ ko mere nee na leen nag bu ngeen ma bëggee tëj leen ma nag loolu moo leen tax a jóg xam ngeen amul leen lu ngeen ma tëjee boo dama toll ci dara dama leen ko yombalal bu leen neexee yóbbu leen ma instruction bàyyi leen ba fa junniy at préparation boobu ba pare ndax li may wax moo leen neexul ndax dama yee Sénégalais yi laay yee li ngeen nekkee dama leen koy won Sénégalais yi xam yéenay kan loolu nag neexul sama gaañ léegi nag nee nañ ko da koy garder à vue téye ko fi xam naa suba ñu yóbbu ko bu boobaa it Moustapha Diakhaté daal nee na lu am du ko bett ndax dafa solal gaañ te gaañ bëgguñ ku leen sonal nungu siin. On lui a demandé pourquoi il a critiqué le protocole de la République. Il n'a pas répondu et il n'a répondu à aucune question. On lui a aussi demandé pourquoi il a utilisé le terme gougnafier. Parce qu'il a dit que on ne respecte plus le protocole de la République qui met le président de la République devant et derrière lui le président de l'Assemblée nationale et le Premier ministre. Et ce qui s'est passé au Centre international Abdou Diouf, de conférence Abdou Diouf, c'est que on a montré les trois personnalités de l'État marchant épaule contre épaule ensemble et en train de discuter et de rire. C'est ce que M. Diakhaté a critiqué en disant que le président ne doit pas être au même niveau que le Premier ministre et le président de l'Assemblée nationale. Que c'est une violation du protocole de la République qui voudrait que le président soit devant et que le président de l'Assemblée nationale suive et ensuite et enfin le Premier ministre. Donc on a violé les règles de protocole solennel de la République. Et Moustapha Diakhaté avait conclu pour dire, en fait, vraiment dans ce pays-là, on a créé Goudiaby. C'est des ignorants. Maintenant, il y a plusieurs synonymes de Goudiaby, mais c'est parce que ces gens ignorent les règles protocolaires, alors qu'il y a eu ce comportement déplorable et que M. Diakhaté a dénoncé. Voilà, aujourd'hui, dans ce pays, on ne doit plus critiquer. Donc, il y a des gens, on ne doit pas les critiquer.